nit ñi xamné da nga am nako nga xamné yenn yi concerné wu ko quelque bu ko soxla won kon kenn du ja jot ba bu ko defé kon lepp lu nga xamné gis nga li la martin wax ñu traduire ko ci arab da wax ko ci haqq yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni haraka asakira wa ahkaman wa dawlan wa malayin min an-nas ko xamni lo bëgg yëngël lumu reey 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 yëngal nga ko ta ba noppi nak nga togaat fa nga togon gram na lo xamni bu xewé da fay reelo sax borom waaw ndax lamu xam motax waaw bu ko defé kon nak oro julli bi jotna amna yenen occasion gi ñew sax ñu yeggale suñu waxtaan way walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la akhadna minhu bil yamin yenen ci bi xawma lu mu sañ waye sosal yalla bokku ca yonenti bi xawma lu mu sañ waye yokal yalla bokku ca yonenti bi xawma lu mu sañ waye wañal yalla bokku ca wa melni bu ko sañul nak ñiko fi nekkal duñ ko mëna sañ wa manul nak dama tollo rek nak ndeysaan nit dana am fu muy tollo day faf yeureum ñep ah ba faf nek victime waaw ko xamni cette dimension la ngay def xajul ci nit ñi da ngay faf yennu lepp rek waaw bu ko defé rek nak ndeysaan liñ nane ka tax nga talko taluko lolu mo fi ne waye tabarkallah rek mo tax toujours rek muy wax batu muñam bobu nañu muñ muñu haqiqa ta bañ muñ muñu ada wa muñu ada moy nek fi rek sow fi mer fi wa na jaruko xamal li xew tereelal xamal fi nga jëm xamal koy sekkal jeexna wa ba taxna kon njabot yi di essayer nek ci dimension bobule wa te dama fokk ni amna ñu ko dégg ndax li ñu wone ci sketch bi ci walu imam abu hanifa ak amir al mu'minin ñaari amir yépp ku ci ne am lo ko proposé poste bo xamni bu doon fi nga jëli serigne fi bu ñu ne remani ma ngi am moy nek traitu serigne si waaw wallahi ndeysaan wane ko wallahi ndeysaan waaye omar nee na jëf yi mooy tontu wax yi nee na mbooloo bii ak lii mu mel nii nee na tontu na lu bare waaw waaw na tontu ñu leen sax njaboot yi la ñuy bàyyiloo xel waaw ba tax na فتبارك الله في كادر ليغي لا موتا واخك نون نيغا تا لا مو نيو تا ورا فيتي في والو خلات اك نيان موغا تا لي كي ديس نيوكو موم ها Hein? Tu veux que je me fasse assurer?
ma wallahi ndaysan waxin la waxin la yu bari ngay xam wa yu bari ngay xam wa yu bari ngay xam tondo rek sax xaju fi day rek xaya de gisereer ni tabarkallah kon nak ku yeungal lu tollu nonu bone bat dafa am lutax ndax rien rien ne rehausse l'autorité mieux que le silence wa as-sumtu hukmun walakin qalla fa'iluhu falazimuhu li tanju min musibati mawdo ko waxon wa tax na rek mo defani fi ñu jëm wallahi ndaysan ni ko soxna ndey kumba waxe waxe ko ci walu wa cité bi ñi ñu ko bokal ci daayira bi di len ko taxawul dafa tondok all bu ne la fa di ñool mo fa dib ñak nak buma dekké ci citalié Diéne wa tabarakallahu wa yalla dogal ñom ño def sen yeungu def sen taxaway def sen daayira yegal ma lo tax ñun ñuy ñuy sante suñu kilifa ndax do dem ci quartier mukk di jema propagande ña fa nek di nga yag ci quartier ba sax ta duñu la xam fekk bobu du nga bëggul nit ñi defani dafa am loy wut waye tabarkallah ño demal sen bop ba yek ni war nañu def sen section mustarshidin ñu def ko yone ma sen teyit wax man nañu teurele ñu boole len ak ñom babakar ci niveau dakar babakar di len jappale ba ñu yeksi fi fa tabarakallah mu melni itam taxawayu cheikh taxaway sonna ndey kumba ak ñi ci dess ñepp tabarakallah di yemb njabot gi lolu wan na len ko fa tabarakallah ko defé kon nak ñuy ñaan yalla rek at mu jot yalla yalla di may katan di may wer ñu diko def mu upp na mu daan dem ñepp di fekke te yalla safare jangoro yi yalla faj aajo yi yalla leral den yi ci xam xam yi yalla maye ndam ci liggey yi maye ndam ci jang yi maye ndam ci tukki yalla yalla ubbi ابواب يب ابواب الخير ابواب النعمه كلها يا لو بل نيوكو سي بركي سونو كليفا نيغي سانت تبارك الله موم كان خامول نو تول لي منو نام لوكو اب غودي غو نياتي فان يو تولو ني تبو امي goor gi jël Baye Omar jël Hadj Malik Cissé jël Samba Cissé waxtu wu ne ñu ñëw tew fi li mu bëgg wax ak nit ñi mom xam na ko waaw wallahi ndeysaan waaw ngok ba tax na kon nag wallahi ndeysaan wallahi ndeysaan wax na dëgg luñ ko yónnee ci daayira bi day woo ñii ñu ñëw ah mu jël taxi di ko liir ah benn par benn liy xew nii lay demee nangam nangam waa bu paree ñaan mu mel ni kon nag loolu moom rek a fii sag bi ah kon nag ñu accepte ko dafay yombal yu bare ah daana tabarkallah ñu ngi gëreem itam kilifa yi fi tok ni ko waxe ci njalben gi wa tabarakallah wallahi ndeysan wallahi ndeysan ha neene day wone ni li rek la fonk wa mu melni itam
agit am lu muma sédel ndax itam dañu waxtan barki dem waxtan bu am solo moy yalla sunu borom ni moy saware ci tuddu turu yonenti bi gannaaw bu tuddé bopam yalla sunu borom ni moy saware ci tuddu turu yonenti bi gannaaw bu tuddé bopam bo nopi ñu gis ni neexal yonenti bi taxul way def di méritam ma janga aya ba wa ma naqam okay bokul ak ba ci ashabul khudud de wa ma naqam illa an yaghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi wa am na ño xamni kat la tax ñu singili len la yalla jël la mo am moko yonentam jox len motax ken meunatu ko supporter ba taxna ñu waxtaan ci waxtaan bu sore ci lu mel non wa bu ko defé kon dafa am lo xamni bu dalul xelu nit leneen dotul dal xelam wa bu ko defé kon ñu continuer rek ci walu liggéey bi mag ñu bax ñi ñu am te ñu am ci seen yéene di ca japp ci sen façon ñu nit ñu sante len tay ñaan yalla yalla may len wër mu melni tabarkalla itam ni ñu ko waxe ci graaf mbay ngiraan tabarkalla ak serigne patte bi mu andal sen teway bi tuti wul ci njaboti reyna te communauté bi ñu représenter yépp sen téway mu ngi fi nax sen téway kon nak ñu ngi ko nuyu diko sante diko yégal ni tabarkalla li reyna ci njabot gi ñomit sen programme ye ñu yor yépp luñu ci yégg rek ñu ni taxaway ba ca war ñu def ko inshallah mu melni jaraf seen yigeey bi len jox terrain bi itam mok mag ñu bax ñi ci yof fi rek di len abal fele ci université ramadan bi ci même initiative bi la nak bu ñu joggé ñomit ñu sante len ci turu njabot yi wa len ni li ñu def reyne ci ñun wa mu melni sous préfet bi itam daf lay woor ni bu ministre de l'intérieur d'accordul wa du mëna joxé autorisation bi wa nak dafa laaj fa mu laaj ñu jox ko ko parce que amna lu nga xamni ku ko bañ rek dafa fekk nga gëlem waye bo gëlemul nak do ko bañ da da ngay xamni sa alal la loy tax nak comme man dama am habitude duma def luma yëgeelul njabot gi ndax bañ ko len interpréter ablay wad de fi yoni ay yoon pour wax ni du fa bëgg gisé ak man da comme man sama kilifa rek may wax ma def wa yonena yoon ané ko ci kilifa gi laaju wa ñu yëgal ko kilifa ga amna ci bu nga xamni sax Baye Omar mi lañu jox message bi pour mo transmettre ko moni dana joxe tontu bi ba barki demb mom ci bopam moma wax ni dafa melni ablay soxla na la de mané ko ci yow la judé ne ma nan nga bëggee gisee bi ma ne ko demuma fa pour propagande demuma fa pour campagne
fekke ni walu rew mi koy yittel te ñun war nañu participer ci rew mi ñu nanguko de lolu ko yittel ñu wax mais budul lolu jaruko mune ma d'accord na ci lolu ko dana yone wax ko bu ci d'accordé ngeen gisé kon nak yene njabot gi day laaj ngeen yekko aw bëgguma ëlëk dara xew ñu commenté ko ta xamu len nu mu démé ma di len yégal ni non la démé inshallah waaw li ci am solo nak mom lay conclure mom momako wax barki demb nima serigne babacar si mo len ko waxone pour ñaax le mënu ko yende ñun ñoo len ëpp chance ndax ñun suñu and ñementé ko lalon yeen nak seen and ëkkuwanté ko lal tam na ñoo xamni nak ñementé mo leen ji waye rekkuwanté ji ko leen waaw ma dafa ni bobu bat nak valable na pour ñepp waaw ñementé te bañ ëkkuwanté waaw yaakaar na ni bo amé rek résultat yi dina gën am solo waaw mo melni tabarkalla kon nak message bu mu may yu bënté la ñaari bat yoyu batu muñ gi mune na len ko wax bat bi ci dess moy bima mujjé wax légui andu bu téggu ci ñementé ta bañ téggu ci akwanté wa ba tax na kon nak ngeen naaj dañu doon sanni ñaari bat ak ñetti bat rek pour conclure ñu ngi nuyu itam suñu mbokk bob haaj daouda mbay dafa am luma benn mbokk wax barki demb waaye bam ma koy wax dafa meloon ni daouda mbay laa toogal wala ma toog ak Serigne Abdou Boussou Dia benn mbokk mouride boo xam ne Serigne Moustapha Bachir la jokk ci moom mu ñëw fan yii nag ma di ko recevoir mu wàcc yàlla ak yonent bi ni ma bu ma bañul woon fecci wëllëre kon tey ma amaat beneen Serigne waaye comme fecci wëllëre baaxul kon ma nekk foofa te fas ci sama xol li ma fas waaw ma dafa ni boobu wax ba mu koy wax maa ngi mel ni ku janloog tabarkàlla ñoom ñii ma tudd nii tabarkàlla te loolu lu jar sant yàlla la moo lay xamal ni dëgg rek moo am solo koo bokkal dëgg ga rek seen ànd dafay yomb waaw mu mel ni kon nag man laay daan na kon nag ñu ngi sant ñëpp ñu ngi jajëfal ñëpp kenn ku ne façon bi nga contribué ci waxtaan bi ñu ngi la ci sant bu baax a baax ñu ngi wax ni góor gi Amed Sisar dafa amee ngant moo tax mu yóbbanti ñoo teewal ko waaye njaboot gi yëpp a ngi fi tabarkàlla Momar Thiawit mu ngi fi représenté ko ci collège père yi tabarkàlla Abdou Karim moo nekkal père yi Khady Gueye nekkal maire yi ñoom ñëpp ñu ngi fi teew wallaay ndeysaan ñu ni góor gi Abdou Bousso dafa am ngant tey rek waaye teewoon na ci yi passé gëm naa ko tabarkàlla mu mel ni itam comité permanent bi itam
Serigne mu ngi tok mok ñi mu ko sekkal ñep tabarkal la ñu di len sante ci taxaway yeep ma di len suivre de près wa luñuy ne ak luñuy wax ak luñuy def ba luñu ko def dañ ko wax ak man ba nopi lu ci war nek ma wax len lu ci warul nek mané len ñu bayiko wa atane tabarkal la commission yi kenn ku ne la nga wara def ya nga ci ñu ngay sante ñep ci sen taxaway ma ngi rendre compte goor gi barki demb pour wax len wa lepp luñu teureul rek ak luñ ci wara def dama koy rendre compte wa mu jele ko ci sama lambe wa moy gën wër ñeneen commenter ko wa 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 lo tax bima génné bay Omar Sambo bi ni ma bo gisé ak mom rek ma melni ku demal janna wa wa ni ma ndax seen gisé farata la wa motax fu ngeen gisé rek ma melni ku demal janna xna deug da na waye momit non lay nexé ci mom ndaysan da fay nex ci mom lélé mou lay togn nan la seen magat gi dey seen magat gi dey nangam mané ko yal na am ñerti biriat wa lay ndaysan tabarakallah mu ñaana ñaan ba da ngay mujj rous wa tabarakallah kon nak ñaan yoyu yalla ko yalla motami yalla may njabot yeb ñu fekke ko yalla yok sutre ci biir ak ci biti ñu ngay sant ñep ku ñew ci waxtan wek ko xamni da nga don jaar deg rek faf ñew taxaw ñu ngi sant ñep ñu ngi balu ñi taxaw ci naaj wi ñu sañon ñep xat ci biir tante bi nak yalna yalla defal ñep yiw ci biir ak ci biti yalla dakh sheytane dakh lor dakh bepp xetu safan yalla def ci xol yi yiw wu ñep xat te yalla may ñu ndam bi yalla diko geme ila yawmil qiyamati kan bañ ko wuté inshallah ñu ngay sante commission féminine ñu ngay sante cellule cadet ñu leen di encourager parce que tabarkallah amna lo xamni c'est encourageant li fi xew te une partie rek la wa ci ben goutte d'eau bu genné ci océan la li ma leen wax xamna ko wa tax na kon nak ñu ngi leen di encourager ñom xalé yi jambar lañu wa jambar lañu yalna yalla def len mak ta leral sen deun te teyel len sen pass pass wa tabarakallah wa nga defé rek kon santi tam wa organisation santi tam wa technique santi wa sécurité santi tam wa cellule de santé kenn ku ne façon bi ngay participer ñepp yek nañu ko wa yalna yalla di def carton di def wir ma nge tan aziz fall legi man ko aziz bi nga joge makka ba legi da nga makkat wa mo re bu beugate e sam man ko te nga ñew ma may lay ñaarel bok ba affaire bi simple wa muni ma ci bir avion bi mu joge makka mansour neene li mu ñeuk ñaanal jabar ji mo yalla bo am wuccu wa yalla bo am wuju mom la jëk ñaanal jabar ji ci biir avion bi muy ñew ay mo xam lutax mu def ko kedd ku ne ya xam la nga xam tabarkallah lele mansour bi ma togn ko ne ko way kay ma may la ñaarel bu di timbali soxna munima dang ma invité won mu ne ko munima doyna andi jël ay dalam nak dama xaaral ma ñew man lolu doyna seuk ni sa da defé ci togn nak man dama man togn wa lele ma togn kérok togn na len sax ci réunion bi ni len amna benen soxna wa xamni bitim rew la ko takke mako sanni non rek sama façon la message la ah message ba déjà lu bari génné na ci essan anda bima démé gor gui ni ma ah dama dégg ni da ngay jël benen soxna mané ko non mais mako def rek ben genre sonde le buma sanni dama ah wa ok da di re ni ma bax na ci nak wa tax na tabarkallah le nga togn nit ñi rek sanni ben affaire set ba xam no nit ñi réagir
parce que faut nga xam nit ñi di len teunk lan la bu tay nga jaar ko fi benen yon nga jaar ko ci lenen pour set fu nit ñi tollu ak it li len conditionné lan la wa atan na tawarkal la salit xawna am wa salit xawna am tawarkal la dama yegg keur ge rek de ga am na ño xamni par portable yegal nañu leen affaire bi ñu woma ci téléphone de commencé yikkel sama soxna commencé yikkel ana lu xew munima lima deg nak lima deg maniko mujjel lu xew essan ak lele nga setlo rek ndaysan sanni ben affaire rek am xol nit ñi nuñ cey réagir ak da ngay togn rek ni lepp ma neex ci xolu doomaadam wallahi billahi ndaysan mbay wa neena lepp ba neex wa ci xolu jabot tabarakallah wa lu ci ne bokko ko waxe ak façon bobu koy degge da fay am solo tabarakallah wa taxna kon nak ah kon bok ma wax len dama len don nax bok tabarakallah si se neena poisson d'avril la wala muy poisson de juin tabarkalla wallahi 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 ndeysan wallahi ndeysan wallahi ndeysan billahi ndeysan ata ne tabarkalla rek yalla yalla morseli yalla yalla doli sutere yalla yalla def tawfik ñepp contane nañu wa lélé rek ndaysan ku nek ak le reuy ci yow lay ndaysan abahakallahu sinnaka ya rasulallah lay ndaysan ah sayyidna umar li nit ñi daan safo ci yonent bi mom du ko safo len rek ko saf moy ñu wax nit yonent bi lu ko neex mo xaqataay bu ngi seen bëñ bi ko defé mu dof nan ko abhak allah sinaka ya rasul allah wa ku nek ak lila sax ci nit wa sama soxna ba waxé mu ne la man dal ben rek ma saf man ko mu ne ma nonu gor gi def bu waxé ba ciak di def loxe baxul baxul way baxul way mu ma bu dal façon bi mu ne style bi mu ne ma koku du moro mu ñi fi wa ani ko benen affaire la tabarakallah way ku nek ak la la saf ci nit wa da na kon nak tabarakallah sinaka ya rasulullah yalla ko yalla di def di ko yatal ko wase ko ci yenen tv ba ñu kontono ñun ñep ñu dugg ci bir wa kon nak naaj na ñep kontane nañu ñep bekk nañu yalla ñep di bekk ila yawmil qiyamah wa ci sunu barke kilifa yalla ñu ko yalla defal na ku ne jang fatiha ah kon nak gor gi day ñaanon na ci sax de ah lay ndaysan kon nak ñu tiyé ko yalla yalla barkel inshallah ñu bëgg def examen ci barké goor gi yalla yalla may leen ñu am ndam réussite bu kenn fogu li inshallah ah lay lay sa rabbi ala honda aha yalla jox rek wallahi ñu man ni li man ko la rabi'atul adawi waxon boromum rek la lay wax ni nga yobuloko ndax ku ne am nga ko sok mune ghanni li bismi man uhibbu wa khalli kull man fil wujud yarmi bi sahmi la ubali walau asaba fuadi innahu la yadurru shay'un ma'a ismi lolou boy bo rek wallahi wallahi barakallahu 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 tabarakallah wa na deug atana kon nak yalla yalla nangu yoyu yep wa te yalla moteliko ñoomi tabarakallah bañu nekké ci daara ji lañu leen min fa tabarakallah kon nak sante yalla la ñu tok fi
ñoomit ñu tok fi ba légui wa lolu ko ko yalla defal rek nga sante wa tan tabarakallah kon nak ñu ngay ñaan kenn ku ne jang fatiha tek ci jurom ñetti li ila fi quraysh bi gor gi waxon ñu jang ko tek ci ayatul kursi tek ci falaqi ak nasi wa ni sunu mbok wa sait néna ñun ñu ngi branché wu ci internet bi di suivre waxtan kon nak ñu nuyu len wa te sante len tabarkallah di len wax rek nek ñok ñomo bokku yef yi tabarkallah yalla ko yalla motali ci tout monde aduna yep ngui koy suivre yalla yalla motali tabarkallah ba tax na kon nak ku ne jang fatiha ak juroom ñetti li la fi quraysh tek ci ayatul kursi tek ci falaqi ak nasi ak salatu ala nabi ñu def ko hadiya yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ñepp duggal ci seen yene ñi teew ak ñi teewul yep ñu yobale len ci walu ñaan inshallah yalla yalla defal yep te yalla rafetal yep te yalla motali yep te yalla ar ci biir ak ci biti rawati na ci njabot yu ndaw yi inshallah ñu ñaan ko inshallah bismillah